dama ko abal mu di ko jirinu difa remplacer sama yaay difa jang alquran ndax domam la ba moyu ji boromam jappona sax ne fi la koy bayyi tokon buma deewon bayiko fi mo ci nek giiru dundam buma de kon bu boba lay doora wax sama ndodo wala yo meun nga ko abal a vie mais meun lo ko abal ku ko tenj lolu yow ya may wax limay def non damay laj seigne ñam nak dede xam nga lolu boko waxe même par rapport ak yele seran ngay sofi tam bul sofal sa bop yow meun nga ko amal a vie way bu de neexuma nak dama ne mom ñakul tontuma neexuma rek non deglu dama neexuma yow dafa am ñent dama ne dedet ya may wax legi ya may laj dima lay limay def yow perdo nga yow meun won ni tete beaucoup plus logique xeyna avec l'âge dama ne lutax defo nangam ci ko xamne sañ nako def lolou kenn ko wax mak ci ñak fayda la bok dama ni soxna si am numéro 1 amna fu mu dëkk numéro 2 man ni nako sétal kër gu la neex ci kawlox ma jënd may la mu ne bokul xana mu ne xana ma takk ko ta xana wax dëgg yalla liñ délé ci lolou la la wax waw absolument ma ngi yel témoin ñi xamni ñi ngi nekkon ci deju sidi lamine daf ma téléphoné né dégg na sa outé bi ak xalé yi man sa ndigal la nek bo mo waxé ma tok bo mo waxé démal ma dem manako démal mu dem mu bayi len fa dem ñom xam nañ ko do fa ko né man dama koy tak manako nak yalla téré li dé doy na yang koy gafal gafal mo ko way man koy gafal way sama mag ak sama rak yang koy gafal dama ne mais nangul ni yang koy gafal way dang may doro la doro mo la mais yang may bëgg doro ci nga nek fi defal nank nak bul dépasser sa place ok del laaj rek may d'accord bal max dama ne yow ku tey ñi sa mag ak sa rak am gaf man to am ne ya jamais 203 dama bëgg ma nek 3e bi lolu nga may yëna daal da nga ba nek le 3e défend lolu nga bëgg légui señ bi ñass nangul ne yang koy gafal dama ne yow lolu sa wal yow laatel ci yef yi nit ñi nga mën leena éclairer man lima xalaat ak lima bëgg ak lima saña def lolu bu ko ci bolé pam ngañ bul di dépasser sa bop yonus bi neena d'accord rahimallahu imran arafa qadrahu fa waqafa dunahu xamal fi laaj ka di yam nga yam fa li bu tax defuma droite wala tax defuma gauche wala tax takuma wala lolu du sa wal ma ngi lay deglu ci lissere seigne bi ñass li nga ni du suma wal du suma wal d'accord wax deug yalla sama yon nekku nga tak ak nga teki mané waxuma man waxuma ne waxuma ne xam nga lan moy gafal li ne diw de kum seyel mudé waye da mané ci sey ak sama mag mudé mu sey ak sama rak mudé man de fofu duma fa jaar xamna sañ na lolo sañ mok d'accord jaam seigne bi ñass ci bir wax ji rek da nga ci deugal ni dafa sey ak sa rak ba sa rak de mu dé rek dé na lolay wax ni donc c'est ni kon amna ci kon c'est mané mané dé na man dé personnellement japp na né du jabaram wa ñe sen japp na né du jabaram mais lolu su féké né njabotu sidi lamine nangu nañ ni jabaram ni téñ nañ ko ñu ko o dakar sédlé ko sédd ko ci kër sidi lamine mom il est sans enfant xam nga wax lu ni sax dama fa génné ay jirim ben jirim né fo mom wësul fa sax nénu ganar dara la fu wësul ci kër ci sidi lamine rien du tout yoy yep ay waxi ki la rek pour amati le pignon ndeysane sidi lamine moy magam dafa dem genn yawar ji genn orphelin c'est pas vrai il n'a pas d'enfant wa seigne bi ak sidi lamine wa legui elle a des filles avec mon grand frère dafa am lo may reprocher man aussi mën na la ko dello parce que ci sa bir wax dama ci gis ay propos yo xamni da fay xawa doy war nga jëmele mako xam nga yow non xaral papa nek attends fi nek ni pam ngagn waaw nekato ci faram fatié non attends faram fatié batu sosé la wa d'accord bo xamné li nga firi moy léral yow nekato ci léral yow da nga nek ci khas nit man ki jakarlo yow c'est ki nga invité da nga fi yow diko khas tax nga def ni tax nga def ko goudi tax def ko beccet tax def ko 4h du matin tax def ko 4h du soir mais lolu seigne bi ñaan lolu bu non la kon école journaliste dañu tek wa deug seigne bi ñass nga bal ma xam nga man dama lay laaj laaj bu bon amul tontu bu bon am lolou war nga ko meuna xam laaju ma la fi ben laaj ma la laaj yang ma ci tontu kon dal man ni tontu dal man may gene lu non non waxuma lolou ma fi tontu bu nok ma am dama lay tontu laaj bu bon amul dede way bo ne tontu man dama lay jël omo rek non su fekke ne lolou la laaj bu tontu bon ma am kon man lu bari lay meuna gene ci lolou nga sent yo wax rek lu bax la man wax rek bon seigne bi ñass ñu avancer s'il vous plaît d'accord fini avancer moy Sidi Lamine Niass laquna
yalla nako yalla xareel aljana bimu laxo ba legi ciow yu beuri ci bir demam ak yoy yep dañ la ci deg nam yere bokk nday ak bay ndax lolu ñu mënon paté umpul kenn en sen digënté ñu melone avant muy laxo umpul kenn ni sen digënté neexul woon ñep xam nañ ko alors li ñu xam ni mom lañ bëgg xam mom moy ndax tay amul won ben taxaway bo xam ni ci demam mënon nañ ko gis ci groupe bi wala ci njabotam mu wara nek sa taxaway serigne bi waaw yow prestation bi ngay def moy bi gëna bon ci ko suuf man samay dooma la mak fuf mom man la jur ay yoni yon am 113 ans nga jakarlo mom kum ku jakar ak sa dom diko was nan ko ndox def nga nangam ak tax defo nangam lolou sax bu do nam bu ci sa yon sayon legi defal ci la ken la bokal rek baye moy man legi tontu gama lu ci sayon jeexna wa lu ci sayon wa legi jeexna xam nga lolu jeexawul d'accord ok yalla voilà alors limu bëgg aussi mom moy ñu leral ko parce que buñu waxtaan xam nga ni opinion publique bi amna solo aussi daf ci am ay mbir yo xamni dafa dem ci place publique bi moy sa ay sa ay wax yo xamni jëm na ci place publique bi nga xamni Sidi Lamine gañna benen dom bo xamni ñi ngi fi muy khalifa moy kim la tuddé lolou ñep dégg nañ ko légui limu bëgg xam batay mom moy lan moy avenirou fami bi ci sa taxaway lolou rek la bëgg xam señ bi lolou limay wax ni limay lay laaj ni ñi ci place publique bi man defuma lu dul jox na occasion nga leralal mako ci ban fami non ci fami bi nekk ben wax nga dom fele ñeneen ñi ngi fi ñu nga ci wara mëna taxaw lan est ce lan nga ci def nga ni jégo bi nga ci def li nga ci def ñu xam ko waaw sama digënté ak sama doom dal su fekkene ku Sidi Lamine Diour ma la jur koko duma ko wax ci sa plateau fat lolu lu ñuy faram fac dag nan doto ko faram dama ne lolu du lu ñuy faram fac dag nan doto ko faram fac du nek lu ñuy faram fac man ak sama doom yow ak say doomu frère du lu ñuy faram fac sa dang ci bëggatu la wax det du question ñu dama ne du lu ñuy faram fac wax biir ne do xi biti nek mais da nga bëgg ma naan la Sidi Lamine mi ngi tak yaayu xale boobu ak sangam deew di ñoko fekke lolou nga bëgg ma wax lo mais xam nga ni yoon am na ci nga ne xam nga ni li xew kaw rek ni yoon wax nañ ni yoon am na ci deg nañ ko wa manam ku mel cheikh niass neena yoon mbir mi dem na ci yoon wa de cheikh niass mom ay waxam duñ ko doora xale sama dom la mom mako jur do fi nek diko xass mais bu gëna yalla may ko mu gëna yamb yalla nako yalla def mo gëna yamb tak jabar mëna yilif jabar ba lu mo yilif jabar bu bayam bopam lool la ko souhaité ah ma ngi koy ñaan mu ut mu set jigen ñum bëgg mo tak ko mëna xam lan moy njuré lan moy yilif jabar lan moy yor kër lool xam nga li ngay wax ni lu moral wa lu ma koy ñaan xam nga li ngay wax ni lu moral lokoy ñaanal la lokoy yeneel wa li immoral la laaj wa li yow yaay li ci dafa dem ci yoon dafa dem ci yoon le juge de la moralité bam ngañ ñemalel sa bop do taxaw ak sa maru bay naan ko lu moral ak lu moralul lolou c'est une insulte publique bu sonal sa bop lu son de moral la wax non do son de moral bokoy jox lolou la wax de moralité itam seigne dama ne dama ne defal ndank rek non wa d'accord xana dama ne d'accord ci son de moralité mané sama dom la ok ma ngi koy ñaanal yalla mu gëna yemb yi nga dem bu dafa dem kawla ñew and ak ay menuisier yegal len ci kaw indi len ay bant pour ñu indi len pour ñu yegg tegaat teewil ci kaw huissier ñew ne ko fi keur jambour la li violation de domicile la mune ñi fa nek bu len tontu huissier bi bu len jël kayitam waye lola comme nga ci tribunal kaw lak nañ ko fa bayyi buñu juger à la place des juges ñun loolu la def waaw nañ bàyyi loolu ba mu am nañ bàyyi loolu ba mu am buñ toogee bañ ne borom titre foncier ku fa dara amul moo ko fay génne ci néegu yi nga xam ne néegu yaayam la moom la toptoo néegu yaayam te bañ a topp sama néegu yaay sama yaay du yaayam bala moo topp sama néegu yaay na toptoo néegu yaayam moom ok d' accord.